voilà amis chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci chaîne leader bile di Buzz SN TV comme ni ñu koy defee à chaque fois actualité lañ leen di toppal en temps réel di ci dal itam ñoo xamante ni dinañ ci mën a débattre ak ñoom waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew meeg la ci aju tey nag ñu am mbégte dalal l'honorable député Mayabé Mbaye bokk ci Pastef tey nag moom lañu dalal fas yéene waxtaan ak moom le tour de l'actualité politique sans détour balaa ñoo xuus dañ koy daal di nuyu ziar ko tonton amaan mbégte jàkkaarloo ak yow bàyyi la nga nuyoog suñuy internet à travers Buzz SN TV. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi lay fay. di nuyu internet yëpp di nuyu internet yëpp fas yéene ànd ak yéen incha allah faram fàccee actualité bi yëpp sans détour. sans détour comme ni nga ko waxee tonton li ñu war a waxtaanee bari na waaye biñ ci njëkk évoqué moom mooy li nga xamante ni moom mooy installation wu 15e législature bile ñu gis ni El Malick Ndiaye moom la ñu tabb comme président de l'Assemblée nationale selon les informations yi nga xamante ni jot nañ ko muy président de l'Assemblée nationale le plus jeune de l'histoire du Sénégal à 41 ans tey ñëpp ne est-ce que am na expérience jiite li nga xamante ni moom mooy lu toll ni Assemblée nationale tey connaissant ki nga xamante ni moom mooy El Malick Ndiaye est-ce que il est à la hauteur gérer li nga xamante ni moom mooy assemblée bi d'abord. Nous avons choisi un président de la République très jeune. Pas plus jeune que Malick Ndiaye. Il est président de la République. Il l'assure bien. Nous avons un premier ministre très jeune. Qui l'assure bien. On a un président de l'Assemblée nationale bi nga def allusion. Qui assure bien. ñaari séances yi mu defagum yëpp gis ngeen caractère am sens de responsabilité am personnalité am. mais loolu nga wax dafa am lu mu ko mottalee lu masuta am. biñ ko falee ba mu defar ñaari séances am ba nga xam ne léegi joxe coup d'envoi démarre moo ci des. képp ku nekkoon président assemblée nationale tey dund. dem na ci yow. jël fa expérience boo xam ne mi ngi ko accumulé pour pouvoir mener sa mission. il a dit que de cette assemblée la maison du peuple, la meilleure assemblée nationale, la meilleure législature de tous les temps. Conjuguons le verbe patienter. Je sais que il le fera, Inch'Allah. Mais la rupture, on peut constater le premier jour. Qu'est-ce qui s'est passé le premier jour? Au moment de l'installation du président de l'Assemblée nationale, le candidat de Pastef était El Malick Ndiaye. ba bi ñuy déclaré candidature am kenn xamul ni il avait démissionné. Guy Marius Sagna ñoo bokk benn parti ñoo bokk benn groupe parlementaire. Dans le groupe parlementaire avant d'être candidat. Mais biñ ko bëggee présenter opposition bi waxul ñun ñoo jóg par le biais de Guy Marius Sagna ni président li ngeen di def li ma bañaloon sama wujju yaay daaw jéeg du ma ko nangul sama yaay tey. daaw jéeg bi may gàddu urne bi fii daaw jéeg bi may taxawee ni vote du fi am mais booba ay ministre ñoo dugg ci hémicycle bi amuñu ci droit may kaas tey doo leen ñu indil benn ministre même bu fekkee seen mbokk la même bu fekkee ñoo bokk benn parti bëgg ko def président à l'Assemblée nationale te xamuñu ndax démissionné na. dëgg la c'est pas une rupture ça. Le président de l'Assemblée laaj le président groupe parlementaire kooku indil ko démission bi jox ko liir ko. sant jeexagul de. Les gens étaient satisfaits mais balay muy dem vote Abdou Mbow dafa jóg de droit ni président bi du Ayib Daffé président groupe parlementaire moo ñuy informer de ça. yow président yaa nu war a informer mu ni ko lettre baa ngi nii xaaral ma liiral leen ko. c'est de la rupture. donc la rupture a très bien commencé ñun même bu ñu amul woon opposition à l'Assemblée ñun dina nekk suñu opposition bopp. parce que lépp ci dëgg lañ koy teg pour l'intérêt du peuple uniquement.
ba ñuy installé li nga xamante ni moom mooy vice président yi foofu am na ñu bëri ñoo xamante ni nee nañu yéen a yàgg xeex li nga xamante ni moom mooy parité mais respecté woo leen parce que El Malick Ndiaye moom mooy président de l'Assemblée nationale bu ñu ko tegoon rek ci règle de l'art ki ci war a topp jigéen la war a nekk te góor la nekk. Ils ont mal lu les textes. D'accord. Texte yi dafa wax ni pour chaque élection. La parité doit être respectée. L'élection du président de l'Assemblée nationale, c'est une chose. Et l'élection des vice-présidents, c'est autre chose. Donc l'élection du président national de l'Assemblée nationale def nañ ko benn nit la soxlawul parité nommé nañ ko muy El Malick Ndiaye. moom hors bureau la daal. hors bureau la. ñu ñëw yegsi ci vice-président yi 8 lañu. ñun suñu groupe parlementaire ñoo am 130 députés quota bi jox nu les 7 premiers vice-présidents. 8e bi mu jox ko Takku Wallu. donc ñun ñoo moom 7 yi moom benn mais texte yi dafa wax ni en dehors de ça ñun ñoo am priorité dañ koy jàngat 2 phases. ñu jël góor teg ko. donc le premier le 3e le 5e et le 7e ay góor la ñuy doon le 2e le 4e le 6e et le 8e ay jigéen la ñuy doon. donc ñale Takku Wallu seen wàll bi leen sédd bi leen texte yi sédd 8e la te jigéen la mën a doon benn. ñaareel ba nañu xool législature bi ko jiitu. boo xam ni ñoom opposition tey ñoo nekkoon pouvoir démb. kan moo doon seen président assemblée nationale Amadou Mame Diop. kan moo nekkoon le premier vice-président le gars de Yoff là comment il s'appelle encore Diouf Sarr. donc on a pris la même chose donc démb maa ngi déglu un éminent bu ciy wax mu ni ñoom bala ñuy ñëw xam nañu position bi ñu am que 8e la ñu am. xam nañ ni du ñoom ñooy décider dañu waroon ñëw ak ñaari possibilité jël benn góor tànn ko ni que buy góor yow lay doon jël jigéen tànn ko ni buy jigéen yow lay doon donc ñoom loolu la ñu waroon def faire une préparation et venir mais ñoom seen problème du woon loolu seen problème moo doon tout juste accès et créer des problèmes pendant 6 heures d'horloge de négociation ñu dëgg fi ñu dëgg ni góor lay doon góor lay doon góor lay doon. Le président a su trouver la solution pour ñu voter le bureau. ngeen rafler les 8 yëpp. non rafler les 8 c'était une obligation pour 2 raisons. La première mooy négocier nañu pendant un très longtemps ba peuple Sénégal yëpp yàkkamti jot seen bureau assemblée. ñu mujj wax ni nan dem élire le président de l'Assemblée nationale. suñ ko élire ba pare nanu ñëw. ñu àggale waxtaan bi pour mën a am consensus pour ñoom ñu jox ñu jigéen ñu toog waxtaan ak temps bu yàgg ñu bare mais loolu c'était dans le secret bi ñu demee ba xam ne ñii fii ñu toog duñ fi jógee te dañ ñuy tardel te minuit lee mu jot ñu arrêté président bi woote ñu ñëw plénière mu wax ak ñoom benn yoon ñaari yoon ñetti yoon place bi ngeen am place su jigéen la te am ngeen ay jigéen jox leen ma jigéen ma mottali ñu wote dem ñibbi. ñu bañ toog fi ñu toog ñeenteelu yoon bi mun leen boo leen ma joxul jigéen ma wax groupe parlementaire Pastef ñu jox ma jigéen ma motal liste bi voté loolu la def lu tax buñ leen toppoon ci li ñu bëgg jël góor taf ci parité bi du am te bu parité bi amul liste bi baaxul buñ leen toppoon bañ leen ko jox ba pare bañ ko mottali liste bu du mat te kon kenn du voté liste bu matul. président bi am fulla am fayda bu toll na def li muy def mottali ko ñu wote mu jàll. demal xool bureau bi premier góor 2e jigéen 3e góor 4e jigéen 5e góor 6e jigéen 7e góor 8e jigéen on a respecté totalement la parité. am na solo leeral yooyu noonu mais ñu gis ba ngeen woote waatee session plénière maanaam ba ñuy samp li nga xamante ni moom mooy commission yi mbir daal di ci amaat. waaw ministre de la justice daal di demander
la radiation de Barthélémy Toye Dias ci li nga xamante ni moom mooy boobule assemblée nationale est-ce que ñu bëri naan maanaam li nga xamante ni moom la ñuy gis actuellement di am maanaam mën nañ ko jàppee jaay doole wala fayanto parce que ku ne xam na ni diggante Barth ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi neexatul. bien. loolu lan nga ci mën a. ci biir wax ji dafa am lu ci dëgg. il est bien vrai que suñu diggante ak Barth neexatul. loolu dëgg la mais acharnement ak jaay doole comment. Barthélemy texte yi ñëw wax constitution bi wax na ci règlement intérieur wax na ci wax ni ku ñu condamné pénalement et fermement dañu war dindi la radier la ci liste député yi. Barthélemy législature bi sax waru ko fi woon fekk législature bi njëkk ba waroon na ko mën dindi Aïssata Tall Sall bi nekkoon ministre de la justice. am na gêne nag parce que moo doon avocat am. mais nekk na avocat am def liggéeyam taxaw ba yàlla dogale verdict bi génn nekk lii liggéeyam jeex na mu nekk ministre de la justice am une responsabilité waru ko woon te mu def li muy def mooy saisir l'Assemblée nationale pour ñu génnee Barth mais defu ko moo xam lu tax. am ñu ni lu tax ñu bàyyi ko mu nekk candidat c'est parce que Barth ci boppam moo yëpp askan bi. Barth ci boppam toog na wax ak Aïssata Tall ni que man xam naa ne je ne suis pas éligible man mënatuma nekk candidat mais teewu ko bëgg jaxasoo ak bëgg jaxase moo tax mu góorgóorlu ba nekk candidat li ma jaaxal mooy. validé par la conseil constitutionnel aussi. attendez xaaral li ma jaaxal mooy sa coalition naka la ñu mën a seetaane loolu ba jël di ko def tête de liste mais tant pis am na rumeur yu ci am duñ ci attardé wu. ñu ni waa Pastef lu tax ngeen seetaan ba mu nekk candidat ba falu da ngeen waroon def recours ñun habilité wuñ def recours. am na coalition bu def recours lu ko conseil constitutionnel wax yow habilité woo pour def recours DGE kese moo ko mën a am te paraît-il que DGE Barthélemy bu mu déposé dossier am na koo xam ni liggéeyam deful la ko war. ba tax Barthélemy am casier judiciaire bu vierge DGE bu ko jotee nag da koy jël en compte du dem di vérifier quoi que ce soit mu valider ko mu jàll. biñ ko valider ba mu jàll ministre de la justice bale bii tey du ministre de la justice bale mu jaar ci norme yi ko wax en appliquant strictement l'article 51 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu wax ni. koo xam ni pénalement condamné na la fermement dan la war a radier mu bind jaarle ko fi mu war a jaar le président de l'Assemblée nationale jot ko écarté ko 1 point 1 tiré amul luñ ci commentaire lii la texte yi wax lii la waa wax moom ci boppam Barthélemy lii la wax loolu lañ def acharnement amu ci. jaay doole amu ci mais dañoo gisoon ba ñu àndee moom ak Ousmane Sonko. lu yàggul dara Ousmane Sonko da doon prôné ay wax yoo xamante ni que ni nguur gi fi nekk ñu ngi bëgg a jaay Barthélémy Dias doole pour nangu mandat député dem sax ba naan ñu ngi bëgg a jaay ko doole pour nangu mandat maire mais loolu duñ ko seetaan c'est politique mais tey dañoo gis première occasion bi nga xamante ni ñoom am nañ ko dañoo dindi loolu noonu teg ko na le. très bien loolu lan lay wundu en fait. très bien li nga wax dëgg la. li nga wax dëgg gu wér peñ la. mais da ngay xool contexte bi waa Pastef doon waxee loolu. bi waa Pastef di wax ni nguur gi. tey dafa bëgg faagaagal. Barthélemy nangu mandat député am dàq ko maire de Dakar dafa fekk Barthélemy nekk en procédure judiciaire bu jeexagul. Sa présomption d'innocence nous permettait en tant qu'alliés ou en tant que Sénégalais amis ñu jàppale ko dans la limite de notre possibilité. ñu ko ciy jàppale lu ne nag daj nañ ko ci jàppale bi mais yàlla dogal verdict génn condamné ko fermement. en républicain si la ñu arrêté wax moom mu def recours yi mu mën yëpp
ba recours yi jeex la déclaration était devenue définitive il ne reste plus que appliquer la loi il est bien vrai que jàppale nañ ko ban ko war a jàppale ban ko mën a jàppale ban ko sañee jàppale waaye ba sañ-sañ ba dañee ba ñu condamné décision de justice nous ne commentons pas ah duñ ci indi contradiction on l'accepte en tant que tel et nous nous taisons c'est ce que nous avons fait la décision de justice est devenue définitive la loi frappé na ko mu tombé ñu nekk dans le pouvoir ñu appliqué ko. mais est-ce que tamit du divergence yu ñu am ñoom il ñaar n'y a moo waral aucune xam nga quelle divergence il y a. diggante moom ak Sonko ku ne xam nga il y a les gens parlent de divergence qu'il y a entre Ousmane Sonko et Barthélémy. Barthélémy moo ko daan wooy doomu ndey. Barthélémy moo ko daan seet ñuy ànd di def. Ousmane Sonko di ko jàppale en tant que allié ba def ko maire de Dakar. duñ si sonn di guddal. à un certain moment Barthélémy teg tànkam foo xam ne neexul Ousmane Sonko bëgg emporter yóbbu ko su ko Ousmane Sonko toppoon askan bi jéppi ko parce que bëgg-bëggam yëpp moo doon jël Ousmane Sonko ak Khalifa Sall yóbbu leen ci Macky Sall loolu bokkul ak conviction Ousmane Sonko waxul deful dafa di teg benn baat la sànni am na ñuy wax ak man da ngay sentir ne sax dañ lay enregistré am na ñuy wax ak man di yollee ko di dem di waxanteeg Macky Sall oh waa ji jaafur fa la Ousmane gëjee waxee ba tey kenn ki kese mooy wax biñ ko jàppee mu taxaw di wax ni génn prison sama loxo la nekk su ma toppoon lii yëpp du ko dal yéene ko lu ne ba naan ko kii dinaa ko suul politiquement wala dina ma suul politiquement moom mooy wax Ousmane Sonko benn yoon lañ ko ci laaj wala Fadjri interview ba en Ziguinchor sa digganteeg Barth mu ne bu ma amee lu ma ciy wax sax du fii laa koy waxee ndax warmal ko ndax kersa parce que bu dul dara sax am na lu ñu seqoon mais am na nu mu demee mu téye boppam donc il n'y a aucune divergence il y a quelqu'un qui a trahi te Olof dafa waxoon ni ku war ren ba déwén gisoo ko dañ la ko jiiñ. kon nga bëgg a jàpp ni Barth moo trahi. Barth moo war Ousmane Sonko Barth moo war nee nañu Barth li mu defal Ousmane Sonko defalu ko ko. loolu lan la ndax ba mu méttee Paham def na sortie démb ba mu méttee Ousmane moo doon ñëw envers Barth nekk na këram añee na fa ndekkee na fa il avait peur à ce moment Barthélémy Diaz moo nekkoon koo xamante ni daal moom moo nekkoon carrément ci wetam kon traître bi Sonko la mais pas Barth. Ousmane Sonko avait peur. Ça fait rire. Ousmane Sonko koo xam ne avec ton parti un jeune parti tu défies une république. Tu défies tout un système. Ousmane Sonko avait peur. kilifa diine kilifa yi ko soxla bëgg ko protéger amul fu muy làqu ji di kër Barth. Barth rêve. papa moo ko nee na fekk na ko fa. oui papa mooy wax papa moom ma wax rek. donc Ousmane Sonko avait peur. day reeloo nit ñi. deuxièmement. Barth titre bi mu am tey te ji ci ngoy te daf koy ñàkk incha allah parce que yoon ak ko xañ. Ousmane Sonko Barthélémy tout le monde sait qu'il n'était pas le candidat de Khalifa Sall te Khalifa Sall seul était habilité à désigner un candidat de Dakar. Barthélémy moo daan yalwaan di taxawal jàtti Abbas Fall di ko ñaan njëkk waxal ak sawaay Ousmane Sonko ñëw par respect bi Khalifa am ak moom par relation bi Khalifa am ak ñoom mu poser toute son influence ba faire de Barth le candidat de Dakar. bu muy campagne mu jaxasoo Ousmane Sonko bàyyi campagne am Ziguinchor ñëw defal ko fii 2 jours. ñu fal ko maire de Dakar Ousmane Sonko ko jox Dakar su war di am Barth ko war en pleine campagne électorale Ousmane Sonko taxaw bii passé ni ko maa la joxoon Dakar dinaa ko nangu. foqat ci Dakar. am ci résultat Dakar yoo xam ni li Barth am ci Sénégal yépp li ñu am Dakar moo ko ëpp. c'est Barth qui a trahi qui l'a vu léegi nag maire de Dakar ñun ñàkk na par la loi l'Assemblée nationale dina ñàkk maire de Dakar par la loi. yoonu Ousmane Sonko. démb dégg nga sortie bi nga xamante ni def na ko nee na du ko nangu tey du ko nangu suba. kooku moom ak loi bi la ñun suñu yoon newu ci. parce que nee na moom délit lañ ko condamné. comme pas un crime condamné wuñ ko ci crime. waaw xam nga. comme koy xulool
mooy ñiy appliquer la loi yoonu Ousmane Sonko nekk ci Ousmane Sonko est en train de faire son travail il est premier ministre yoonu Ousmane Sonko li ma ci jaaxal mooy Sénégal ku sa ganaar sax tànk bi damm nga ne Ousmane Sonko la lu xew ñun Ousmane Sonko il est en train de faire son travail de premier ministre il le fait très bien il assure tout ce qui est dans le gouvernement di ko def à la satisfaction du président de la République qui lui aussi à son tour fait un excellent travail dans tout le monde la preuve rek fi mu jógee barki dem talu leen amul seen jot te Ousmane Sonko àndandoo ak say maas lëngoo ko yemali mbagg battu Ousmane du maasam. lu tax àndoon nañ de. non ànd dafa tax nekk maas. àndandoo dafa tax nekk maas man damay ànd ak samay moromi doom par circonstance. dafa tax ñu nekk ay maas. tey je suis député. damay ànd ak sama xarit boo xam ne il est chômeur il n'a jamais travaillé dans sa vie. mais ñoom ñaar ay maas lañ. non je veux dire duñu yem kii c'est un Ousmane Sonko fal na maire. D'accord. Ousmane Sonko fal na ay député. Ousmane Sonko fal na président de la République Ousmane Sonko falaat na ay député Barth ku mu mas a fal. politiquement daal ngay waxee. politiquement sax Barth est fini. Ah bon? Barth est fini c'est fini il va à la retraite politique on va lui arracher la mairie la loi va lui arracher la mairie lu koy dese ñooñu mu toog ci autour de lui li mu yor maire de Dakar yor ay maire tax de. boobu ñàkkee maire de Dakar ñooñu ñëpp ils vont disparaître Barth il est fini politiquement. te il n'a pas trahi que Ousmane Sonko il a trahi aussi le Khalifa Sall. Voilà. mais ñoom nee nañ bi ko tegee rek ci loi maanaam mënul ñàkk mairie bi xanaa ñu jaay ko doole nangu mairie bi ci moom mais bu ko tegee rek ci ay charte yoon. mënul ñàkk mairie bi xam nga ñiy wax. ni Barth dafa war a ñàkk maire de Dakar ñoom dañuy wax teg ko ci ay charte teg ko ci ay article teg ko ci ay code moom la muy wax lenn rek la on m'a pas condamné pour crime on m'a condamné pour délit foofu rek la yam waxul dara lu ko protéger on va voir su fekkee loi bi daf ko permettre mu yor maire de Dakar kenn mënu ko dara mais du ko ñàkk mais ku ci nekk wax na ci dem rek maa ngi déglu Doudou Wade que j'admire beaucoup que je salue au passage. Doudou Wade di expliquer ni c'est vraiment dommage mais code de transparence sax daf ko wax le code électoral daf ko wax ak leneen Barth il n'a aucune chance de rester à la maire de Dakar donc il va perdre la maire de Dakar et aller à la retraite politique malgré son jeune âge. mais tey jii malgré li nga xamante ni moom moo nekk actuellement di am tey bu fekkoon Yewwi Askan bi mi ngi exister ba tey ñu àndandoo ba tey est-ce que yi am dina am aussi tam. mais pourquoi pas. parce que gars yi peut-être dañ ko gisee ni acharnement la. mais pourquoi ñu gis acharnement yi. même bu fekkee lu waa wax na ko. non dañoo gis ni kon peut-être maanaam fayantoo da cee xaw a am en fait. c'est-à-dire que appliquer une loi. qui demande de faire une chose ñu appliquer ko ki ko war a appliquer ko on l'appelle acharnement que kon les gens pensaient que ni su fekkoon ni Yewwi Askan bi day dox ba tey. dañuy protéger. Barth da ngeen koy protéger. xanaa dégluwu leen Ousmane Sonko. mu wax ni ministre wala DG bu def jëye à 8h à 8h30 tu ne seras plus ministre bay tooñ El Malick naan El Malick Ndiaye mii tey. bu defoon lu mu warul def condamné par la loi ñoo koy taxañ jox ko ak loi mu def li mu war def dinañ ñëw di acharné ci nit pourquoi on s'acharne sur Barth pourquoi lan la nu Barth di yàqal élection ngi nii waxuma Ousmane Sonko attendez élection ngi nii waxuma Ousmane Sonko Abbas Fall lañ ko booleel Abbas Fall tulli ko génne ko Ndakaaru en quoi la nu Barth di gêner ba ñu acharné wu ci kawam. Donc, il faut que les gens arrêtent. On s'acharne sur qui que ce soit. On applique les textes, on applique la loi, arraché na ko de l'Assemblée nationale, radié na ko de l'Assemblée nationale, nar na ko xañ, na joxe ay argument teg fi mu toog entre ay avocat am dem. su ko yoon mayee mu toog su ko yoon mayee mu toog mu abal. D'accord dinañ ñëw ci loi amnistie beeg yi nga xamante ni souligné nañ ko.
muy ay projets ñu war a jàll Assemblée nationale mais dañuy des ba tey ci point de presse bi nga xam ne def na ko démb il a souligné li nga xamante ni moom mooy génnub àdduna chef de sécurité bi muy Bassirou Diop moom nag nee na du mort naturelle kenn mënu ko gëmloo ni mort naturelle la donte autopsie bi nag li mu génnee mën nañ ne mort naturelle la mais moom jàpp na ne du mort naturelle dem na sax ba joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa BIP ci façon de maltraitance bi nga xamante ni ñu ngi ko doon teg ay agent wam yóbbu leen tëj leen sans autant yóbbu leen à l'hôpital loolu mun na jur na cause ñàkk bakkan ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diop dem na sax démb banaan procureur bi nag génn leeral lan moo tax lan mooy motifu ñàkk bakkanu Bassirou Diop ndaxte génnewul ñàkkul bakkanam ci hôpital mais ci prison bi la ñàkkee bakkanam. très bien Bachir rakk la ci man jarbaat la sax ci man il est de la Gueule Tapée xam naa seen waa kër yëpp miin naa ko Bachir. ñu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaan yàlla xare ko ci àddina yi gën a kawe ñu koy jàll Maymuna ñu koy wax Munaas di ko jaale seen waa kër yëpp. Bart il fait de la diversion autopsie wax na mu dem Bart waxul ci fee ya xaw Ndar muy wax ci ay diversion di une diversion l'autopsie a parlé waxu Bart du ma si sax attardé wu Bart il cherche à polémiquer il cherche à se victimiser il cherche à je ne sais quoi là ça ne marchera pas. La loi sera appliquée dans toute sa rigueur rien que la loi su ko loi bi permettrait texte yi permettre que mu reste dans sa mairie il restera à sa mairie que ça plaise aux gars de Pastef ou que ça ne les plaise pas il restera maire de Dakar mais si les textes l'interdisent d'être encore maire de Dakar il sera dégagé que ça plaise ou non à ses partisans c'est ça la loi c'est soit li nga xam ne moom la ñu war a def toog fii di victimiser wu di indi ay wax ak di wax ay wax teguñu ci papay Bart nag ñun nous parlons à Bart en fonction li muy occupé muy maire de Dakar en fonction li mu bëggoon occupé muy maire yi en fonction des textes qui régissent ces choses là waxuñu ak papaam du dara na ca génn. ah mais du protéger doom. buy protéger doom na protéger doom mais il n'a pas accusé qui que ce soit. na protéger doom sañ na ko. mais démb li nga expliqué aussi tam ci waa bépp ni ñu doon maltraité ay agents wam aussi. je ne le dirai pas fekkewu ma ko xaw ma ko c'est lui qui le dit. mais bépp daal kii la boo xam ni organe d'étude la boo xam ni kenn amul lu leen di reprocher lu ñu war a def dinañ koy def teg ko ci yoon. ni ñu def waa Saint-Louis. image yi ñëpp di ko gis di ko mettitlu selon moi kenn mën leen woon arrêté di leen raay da ngay ñëw brusquement arrêté leen stoppé leen mettre leen en garde à vue juger leen c'est ce qui s'est passé un point un tiré je n'ai pas à juger Bip et je ne suis pas prêt à me fier au dire de Barthélémy Dias. d'accord ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy loi amnistie bi évoqué na ko itam démb dégg nga lu mu wax. nee na maanaam loolu noonu campagne nañ ko mais ci campagne la yem parce que jàpp na ni dañuy nax sénégalais yi. waaw loolu suñu kanam la nekk loolu. est-ce que réellement tonton li nga xamante ni moom mooy loi amnistie bi dinañ ko tëbal assemblée nationale comme ni ko PM waxee ci campagne am. la question parce que xam nañ ne loi amnistie boobu noonu moom moo raxas Ousmane Sonko ba ci li nga xamante ni moom mooy condamnation ak Mame Mbaye Niang. Son avocat maître Bamba Cissé expliqué na ko moo génnee le président Bassirou Diomaye Faye moo génnee détenus yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci prison ak fait yi nga xamante ni moom moo fi amoon yépp. Très bien mais toi-même tu pourrais répondre à cette question. Allons à l'historique de cette loi d'amnistie. Ousmane Sonko bi mu génnee ñëw Azalaï def conférence de presse dafa wax ni ku may mere na ma mere ci benn fait ma déglu naa pour la première fois Macky Sall maanaam déglu naa ñi mu yónni ñetti point lan ma indil ñetti point yëpp déggoowuñ ci benn. d'accord
mais am na boo xam ne nag da ko décortiquer muy la loi d'amnistie. Ousmane dañuy defar une loi d'amnistie qui te permettra de sortir yow ak Diomaye. mun leen je n'en veux pas. je n'en veux pas. je n'en veux pas ñetti yoon. li ngeen teg sunu kaw du dëgg du yoon te xam ngeen ni ay kasaw la. yéen ñi ko ci teggi leen que ñu dem ñibbi sunu kër. je n'ai pas besoin d'une loi d'amnistie. mais moo leen génne. attendez rek. c'est très clair. ñoom ñu forcé. dem assemblée nationale en plénière ministre de la justice Aïssata Tall toog. Ousmane de la prison a instruit Birame Souleye le président du groupe parlementaire. mu jóg poser question ministre bi Aïssata Tall Sall. ni que sa loi d'amnistie bi dama bëgg nga wax ma ndax crime de sang yi daf ci bokk. bu ci bokkee duñ ko voté. bu ci bokkulee ñu voté ko. ñun nous n'avons pas voté la loi d'amnistie. donc xaar ñu woon pour mu génne Ousmane Sonko. léegi nga defe ni ñun le peuple bi ànd ak ñun xeex ñàkk ci ay doomam ay doomam làgg ci ñu tëj ci kaso ay doomam ce peuple là ñun dina leen négliger au point où ñii taxaw yore ay kalachnikov ce fameux numéro 9 là ku ko yabal ku ko armé c'est dans quel but lu tax mu rey ay doomu jàmbur qui sont ses complices ku leen daan dundal ku leen héberger ñan ñoo ci bokk yëpp nga def ni loolu duñ ko leeral te mënuñu ko leeral sans que ñu dindiwuñu la loi d'amnistie ma ni la moom nee na loi d'amnistie dañ ko campagne waaye duñ ko dindi nañu xaar. léegi bu ñu ko dindee ñi nga xamante ni loi bi moo leen moom. tous les dossiers sans exception leen di fëgg delloo si leen ba ci dossier Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye Abbas Fall keneen ku mu mën doon Waly Diouf Bodian ñëpp dossiers yi ñu tegaat ko mais on a peur de lire parce que xam na ni li leen teg seen kaw yëpp ay kasaw la lan leen doon doo wax les terroristes les salafistes les djihadistes MFDC les terroristes ñooy président de la République les terroristes ñooy premier ministre les terroristes ñoo nekk président assemblée nationale les terroristes ñoo nekk ministres yi les terroristes ñoo yore direction générale les terroristes ñoo am 130 députés à l'assemblée nationale. nous n'avons pas peur ñu ragal la loi d'amnistie dañ xam nañ seen bopp ñun ñoo génn ñu tiire suñu kaw rey nu lu ñuy doy loi d'amnistie ñun lu ñu bëgg mooy mu leer waaye nag ki yebal ki tiire ki ko armé ki ko doon jox prime kooku war na tiit parce que bu loi d'amnistie dañuy bu nu enquêté jàpp ko ñooñu ñun tiituñ dara cette loi d'amnistie dinañ ko teg en place incha allah couplé ko nag ak la haute cour de justice. bi ñuy wax noonu d'accord haute cour de justice boobu gis nañ keroog Mimi Touré wax ni buñ ko tegee Macky Sall dina ñëw wuy si. ala kulli bu fekkee am na lu ko doyee. lu mu ci taqee mooy kan c'est le président de la République. mais bu fekkee def na lu mu war a def dana ñëw expliqué wu ala kulli ak fu mu mënti nekk. yoon tàkk haute cour de justice pour loolu la pour ministre yi ak président de la République bu fekkee am na loo xam ni jaruñu woo ko dinañ ko woo mu ñëw. Mimi Touré xam na li muy wax bu baax a baax. ah mais Mimi Touré moom Macky Sall ñoo nekkandoo woon. alors. tey jii tamit moom mu ngi xaar bu fekkee am na lenn loo xamante ni tudd nañ ko ci même bu fekkee ci yéen la nekk tamit. Mimi Touré bu takkoon duñ ko bu attendé. ci li ñu xam bu takkoon duñ ko jël duñu jege dañuy jàpp ni takkul. mais pendant 12 ans. mu nekk le président Macky Sall. mu nekk ak moom pendant 40 ans. nekk ak moom pendant 12 ans taxul mu takk. dañu jàpp ni dafa set wecc. bis bu enquête wane woon ni Mimi takk na ñu taxañ ko ba mu seet jox justice. kon baax na. voilà ku le bu ñu jàppoon ni tey bu enquête génnoon nga xam ne Mimi dafa takk. waxuma la Mimi bu enquête ñëwoon ba wane ni Ousmane Sonko dafa takk ñun waa Pastef ñu taxañ Ousmane Sonko jox ko justice waxuma la ak Mimi. loolu ci rupture la boobu.
d'accord est-ce que tey tamit parce que gis nañ avant li nga xamante ni moom mooy installation bi Ousmane évoqué na aussi tam li nga xamante ni moom mooy enrichissement illicite maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo luubal xaalisu askan bi dossier yooyu tamit danañ ko tegaat ci table bi. mooy haute cour de justice bi mu wax. voilà ak li nga xamante ni moom mooy déclaration de politique générale est-ce que tey jii ñu bëri dañ naan Ousmane Sonko maanaam day def ay annonces yoo xamante ni moom mënoon na ñàkk en tant que premier ministre. est-ce que maanaam du day outrepassé ay prérogatives am na yenn yoo xamante daf ko war a bàyyi ak justice mais moom warul di ko njëkk a annoncé nit ñi di ci jot. ni ngi leen bëgg coow rek il est le premier ministre moom mooy garantir la bonne marche du gouvernement ñi jël alalu réew mi dinañ leen topp ban problème moo ci am ka leen war a topp justice la dinañ leen topp la wax parce que dinañ def acte yoo xam ni daañ ko jox justice pour justice topp leen loolu la wax ban prérogative la mu di jéggi moom mooy garant moom moo gis ni alal réew mi pasar pasare nañ ko mu wax ni peuple bi alal réew seen alal bi ñu pasar pasare ñi ko pasar pasare dinañ leen topp c'est son droit le plus absolu il est le mieux placé pour le dire mais nag du moom mooy topp mais dina def li nga xam ni moo war pour ñu topp leen jox ko justice bi faxas ci loxoom ñu ni dafay dépasser ay prérogatives ban prérogative la dépassé les gens racontent des histoires. mais mu xaar tamit benn justice boo xamante ni kenn du ko instrumentaliser politiquement. en quoi la du instrumentaliser ñu war a topp daan leen topp rek loolu instrumentalisation. non maanaam ndax rupture boobu mën nañ ko xaar aussi tamit ci. mais moo am bu njëkk moo mos a am. moo mos a am te mooy am pourquoi ñu def assise de la justice. pourquoi on a cherché les personnes qu'il faut def leen à la place qu'il faut mais pour avoir une justice indépendante. te bis bu ñu jëlee dossiers yooyu fëgg leen defal leen ba mu baax jël jox ko justice bi fëgg suñu loxo pare ci kon ne suñu liggéey di xaar justice lu mu def noonu la. tu as parlé tout de la déclaration de politique générale. C'est normal, je te l'avais dit dans une émission. Que une déclaration de politique générale avec la défunte assemblée du woon dox parce que ay karab ak ay xuloo ki ay téesanteeg dagg santeeg xasanteeg wax lu ba dafay am. mu éviter que personnalité may ko. tey on a une assemblée boo xam ne de très haut niveau xoolal opposition bi rek ña fa nekk ci assemblée nationale je ne vais pas encore citer je les ai cités toute la semaine je ne vais pas encore les citer. donc bu ñëwee dafa def des pays ce sera d'un niveau très haut. élevé. voilà très bien élevé te loolu la askan bi soxla. ensuite dana fekk référentiel bi jàll na yëpp jàll na comme ça bu ñëwee incha allah ñu sénégalais seront édifiés sur la route que l'on a tracée pour faire décoller le Sénégal. d'accord ñu ñëw ci le président Bassirou Diomaye Faye bi mu demee Qatar. recevoir na ki nga xamante ni moom mooy Karim Wade. waxtaan nañ comme ni mu ko waxee ci situation politique économique sociale du Sénégal mais li nga xamante ni moom mooy boobule audience mu recevoir Karim Wade am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ko interprété mal ndaxte nee nañu maanaam li tax muy recevoir Karim Wade te bu mu fàtte ni Karim Wade il nous doit 138 milliards en quoi ñoom ñaar lañ mën a waxtaan. 138 milliards qu'on lui réclame et qu'on n'a jamais vu. Nous avons toujours dit que créer ni muy doxee baaxul. On l'accuse de nous devoir 130 milliards. wër nañu àddina bi yëpp avec les commissions rogatoires wër nañu dépenser ay milliards te gisuñu 15. fan la ñu mujjee gracier que exilé génne ko. le président de la République du Sénégal dem ci dëkk. fekk un Sénégalais bon teint et exclusivement sénégalais parce que renoncé na beneen nationalité loolu rek. jox na Karim le droit d'être reçu par le président de la République benn ñaareel ba Karim Wade lu bon exercer na de très haute responsabilité dans ce Sénégal ñaareel boobu rek war na tax président recevoir ko ñetteel muy nit koo xam ne foofu président dem kilifa ya fa nekk ñoom ñëpp dañ koy déglu mu am fa ay entrée te Sénégal soxla ko te muy sénégalais bëgg servir le Sénégal war na tax président recevoir ko ñu ni Sénégal pourquoi mu recevoir que
d'autant plus que élection législative yi passé waaw fa la jëm. élection législative yi passé dafa àndoon ak Macky ñu def kii mais politiquement ça s'explique dafa bëggoon une contradiction au niveau de l'Assemblée nationale pour opposition bi boole seen doole am une représentation au niveau de l'Assemblée pour mu am contradiction mais fàtte nañ ñu présidentielle ñun la woteel ensuite man kay li ma doon xalaat en tant que sénégalais mooy kii di sénégalais ñu jàpp ko condamné ko laaj ko xaalis boo xam ñu ngi ko koy laaj te xamuñu fu mu ne ci àdduna dañu supposé rek gracier ko mais exilé ko sa terre natale mënatul nooyi sax airu terre natale am que président jël na ay dispositions la yaakaar promettre ni que tu retourneras chez toi. Ah bon? su ko defee man loolu laa doon ñaan yàlla président may ko possibilité muy jël roppalaan di ñëw vacances fii ci réewam di dox di respirer de l'air Sénégal di dawal otoom di jaar ci corniche bii di dox comme tout Sénégalais waaye président recevoir na Karim Wade ban problème moo ci am et ensuite les gens je ne les comprends pas tantôt ils nous demandent la rupture tantôt ils demandent autre chose quand le président Diomaye reçoit quelqu'un de l'opposition en l'occurrence Karim Wade ñu ne non lu tax mu recevoir parce que àndul ak moom législative bu bañoon tey recevoir ñu ne c'est la rupture c'est un Sénégalais qui a besoin de lui après une personnalité sénégalaise pourquoi recevoir ko mooy sénégalais du nu bleu du nu weex en tout cas le président a très bien agi l'a reçu te j'espère que cet entretien va susciter quelque chose de très fructueux pour le pays. kon tey jii mën nañ xaar tey bu mu bett sénégalais yëpp bu Karim Wade ñëwee liggéey ak régime bi. mais pourquoi pas yéen da nga mel na doo leen jàngat. quand on a présenté notre référentiel. sunu base de travail sunu outil de travail pour pouvoir mener le Sénégal fa nu yaakaar. à la fin de la présentation le président Ousmane Sonko a dit que référentiel bi tëjuñu ko. ubbi nañ ko ay sénégalais ñoo ko defar yu am xam-xam mais am na sénégalais yoo xam bokkuñ ñi te am xam-xam te bari xam-xam te xëy na sax ëpp xam-xam ñu defar référentiel bi. jàngat leen ko xool leen ko faites des critiques ou faites des propositions ñu améliorer ko pour le bien de tous. ku wax loolu nous avons besoin de tous les cadres du Sénégal. mais nag xam nga. yu nekk fii ak yu nekk diaspora. mas naa la wax dans une émission nii. ne soyez pas surpris qu'un Sénégalais même s'il est de l'opposition mu am xam-xam jub te set wecc ñu gis domaine boo xam ne am na fa compétence ñu defal ko décret nommé ko ne soyez pas surpris loolu de dara ci mais Karim Wade dafa am loo xamante ni dañ ko takkal comme ni nga ko waxee exilé ko génne ko fi nga xamante ni moom mooy Sénégal donte amul benn firnde lu ñuy mën a teg loxo ne lii la mais takkal nañ ko quand même. waaw. te loolu c'est sa gu ci. il a toujours réclamé la révision de son procès. ñëwul Sénégal boobaa ak léegi. est-ce que tey bu ñu tëbee tëb gis. mënul ñëw tamit ñu taxaw ngeen woote jubal ak jubboon ci tamit loolu du xaw a. on lui permettra de venir ici. de réclamer ses droits. suñu mënee may ko la révision de son procès ñu revoirat procès bi xool fa mu jaar suñ ko condamné waatee muy noonu suñ ko relaxé muy noonu mais on lui donnera tous ses droits. mais le problème c'est un Sénégalais. qui a ses droits. et nous avons toujours condamné son exil donc suñu amee possibilité indiwaat ko mu ñëw au Sénégal comme tous les Sénégalais pourquoi pas Sénégalais am na ñu fi condamné fermement. dugg gunu kaso ba léegi Madiambal Diagne ñu ngi ne avec une condamnation dafa tëdd ba léegi. lu mu gënee kii lu mu gënee Karim Wade alors. d'accord tonton duñ ñëw te duñ la laaj ci affaire presse bi c'est que ñu ko doon souligner li nga xamante ni ministre bi yor wàllu communication bi évoqué na ko génnee ay liste yoo xamante ni nii presse bu conforme ak ñu conforme wul. gis nañ CDEPS daal di déposer recours devant la Cour suprême pour demander l'annulation des arrêtés du ministre de la communication concernant
la publication de la liste des médias conformes au code de la presse coow li bari na fan yi ci réseaux sociaux beeg. jël yenn presse yi nga xamante ni jàpp nañ ni ay presse opposant lañ pour bëgg leen éliminer teg seen presse. bien li ñu ciy commencé mooy nous avons un exécutif fort qui fait excellemment son travail. Nous avons une justice forte qui est en train de bien faire son travail. Nous venons d'installer une législature forte bëgg mu nekk la meilleure de tous les temps. En dehors de ces trois entités, nous avons besoin d'une presse forte. Cela ne va pas de pair avec essayer de détruire certains de la presse. Nekkuñu fi pour wut presse bu ñuy di beurre. C'est même pas bon pour nous, c'est dangereux pour nous. Pour en venir au problème, la presse a toujours réclamé un code de la presse. Je répète. La presse a toujours réclamé un code de la presse. Nous devons un code de la presse que la même presse a approuvé. Maintenant, les dispositions du code de la presse, le ministre chargé de l'information dit qu'on appliquer. Demandez à tous les organes de presse jox leen ma lii ak lii ma xool ndax vous êtes en règle ou non ñoom ñëpp kenn ku ne fournir mu gis ni ñii matal nañu ñii mataluñu ñii matalul de jox naa leen ñetti fan pour ngeen mottali lu fi indi coow seen code de la presse la ñu appliqué ñii matal nañu ñii matalul ñi matalul en 3 jours mottali leen s'ils sont pas en mesure mottali en 3 jours mais nañu demander benn prolongation de délai ñu yokkal leen délai bi ñu mottali ko lu fi jël ay conférence de presse dul jeex lu fi jar lu ne dama ragal nag li coow li bare dafa tombeek ci ñoo xam ni ca ya tax matlewuñu daf ci am boo xam ni mënuñu ko régler te xam na ni mënuñu ko régler bu ñu leen joxoon délai 8 mois sax mënuñu ko régler xam nañu fa nu jëm moo indi coow lu bare lii waaye la ca des la presse a réclamé un code de la presse ñu defaral leen un code de la presse ñu appliqué ko ñu approuvé ko le ministre chargé de l'information en application des dispositions de ce code ñëw ni ñii nekk nañu en règle ñi nekkunu en règle ñi nekkul en règle mottal leen ñu def leen ngeen nekk en règle nga ni noonu li mu def du noonu dem di ko kalaame conseil constitutionnel lu ci yoonam lu ci yoonu conseil constitutionnel c'est un code qui est régi par la presse qui est écrit par la presse boo xam ne la presse l'a approuvé mais am na yoo xam ni je ne sais pas moi je ne comprends pas mais yéen mais foo ma sa wax day wax ni la presse dañ ko war a assainir waa presse ñoo koy wax premier acte bi mooy mettre tout le monde en règle deuxième acte bi certainement mooy xool la relation entre la presse et les journalistes les patrons de presse et les journalistes hier ñu écarté yéen yéen a ko gis ñun gisuñu ko le ministre du xam nga moo xaw a pression est-ce que ñi matal na ñi matal ñoo do leen un exemple protection mooy nous existons depuis plus de 7 ans ñu ngi liggéey bu rafet je ne sais pas mais le meilleur élève de terminale boo xam ne incontestablement ci matière yëpp moo ci gën a aay moo ci mën ñëpp classe beeg école beeg professeur beeg directeur beeg ñëpp njortu ni kii bu demee à l'examen crois-moi il va sortir avec une mention au bac il va sortir avec une mention très bien mais ñu xool son dossier de bac mu nekk am extrait bu baaxul wala mu am fa benn kayit bu baaxul ñu dindi ko dans la liste des concurrents mais il fera pas le bac il ne fera pas le bac sachant bien que c'est un excellent élève très ponctuel
très respectueux, très fort même. Mais il faut pas le baax xam nga ci fekk delluwaat seet kii boo xam ne mu defar ko réinscrire l'année suivante ñëw toog dem dagg mat mais toog nag toog dem di ko ça ne mènera nulle part. Le ministre ne reculera pas d'un iota, à moins que exceptionnellement le Conseil constitutionnel se trouve compétent et désavoue le ministre. C'est une chose impossible. Donc, c'est ce que je conseille. Et d'ailleurs, je dis, mes amis de la presse, de par mes relations, on voit les gens bu ma demee aux impôts et domaines dañu naa fa yoo xam ne ñu ngi acharné wu pour activer wu pour régler cette situation. Je de continuer et je souhaite à tout le monde de réussir à trouver les papiers nécessaires pour que nous réussissions admissible presse bi continue. Nous avons besoin d'une presse forte. Mais avec ça, ce n'est que la première phase. Mais si nous parlons du patron de presse, il faudrait qu'on attaque la relation entre le patron de presse et les journalistes. Il faudrait savoir qui est journaliste et qui ne l'est pas, qui est chroniqueur et qui ne l'est pas. Hier, j'ai été choqué dans une émission, pour ne pas faire de publicité, où l'on m'a fait comprendre qu'un jeune reporter qui touche 50 000 francs, mais ça ne peut même pas régler son transport mensuel. Et le gars me dit que je te jure, c'est comme ça. Qu'il paraît qu'ils n'ont même pas de bulletins de salaire qui sont payés par SMS, par qui, comment ça, par Wave ou par Orange Money. Mais vous voyez que ça, c'est sérieux. C'est pas sérieux. Voilà ce que je veux dire de cette presse. Je souhaite à tout le monde de réussir à trouver les papiers qui leur manquent. Nous toquons déposer. Et la presse, nous assainir la presse, savoir qui est journaliste, qui ne l'est pas, ni exactement. Mais on va aller jusqu'au contenu des émissions. Intimidation là. Non. Yéen laaj ñu assainir. Yéen laaj ñu assainir. Mais entre nous, le constat qu'on fait, qu'on m'excuse, je n'attaque personne. C'est mon point de vue personnel, je peux me tromper. Le patron de presse, quand son unité fait une émission, mu koy seetaan xam nga lu xool le nombre de vues. Mais félicitations. Vous avez fait 80 000 vues aujourd'hui, c'est fantastique. Continuez comme ça va aller. Il ne se rend même pas compte du contenu. Alors que dans l'émission, quelqu'un est en train de dire des choses comme ne mën na tasub réew. Il faudrait qu'on assainisse. Assainir, c'est tout nettoyer, tout mettre en bonne place. Loolu rek laa doon wax ci affaire presse bi. jërëjëf tonton ñu bàyyi la rek. waaw li may tàggoo rek mooy di sant internautes yi di leen wax ni jéem nañu dans la limite du possible décortiquer toute l'actualité. Suñu xam-xam na mu toll ñu nu ëpp xam-xam te dégguñu su fekkee am nañu lu wax lu xaw a kii ñu ngi ciy jéem commentaire ñu rectifier ñi nga xam ne ils sont satisfaits de nos réponses ñu sant di leen gërëm di leen jox daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.